wu leen suñu président masawu jeunesse bi masawu ñëpp ñi nga xam ne tamit actuellement ñi ngi nekk en garde à vue ndaxte képp kuy xeexal sa réew rek lu mel ni dal la war nañu mën a ñëw masawu la wax la gàcce ngaalaama ndax suñu bopp lañ ko defal. waaw actuellement nii rek dafa xaw a métti pour ñu gis ko ndax fi mu ne nii dafa nekk ci ay soins ba pare ñu ne ñu xaar leen ba ci kanam quoi loolu la waaw. d'accord mais suñu jox nañ ko suñu yóbbal. d'accord alors Sankharé dañuy ñëwaat ci li nga xam ne moo xew démb ba tey mu waral lii tey situation boobu boo ko doon analyser lan nga ñu ci mën a wax. c'est aberrant. c'est triste. It's really sad what's going on in our country. Ouais. It's really sad. parce que bu ñu demee ba koo xam ne ay jeunes dañu yaakaar ci moom. mbooloo mu fi traîner actuellement ki yor nguur gi sax traîner wul lool. ay nit yaakaar ci moom. yaakaar naa ni bu ko justice woowee waruñu koo tànnal yoon comme ni mu koy waxee la fois passée jot nañ laale tey mu ñëw ne day jël yoonu boppam maanaam justice bu la woowee nañ la bàyyi nga dem wuy ji ci jàmm ndax keneen ki kenn tànnalu ko yoon moom nag mi ne day jóg di wuy ji te booy wuy ji nag wax dëgg yàlla bu fekkee jàmm moo la tax a jóg encadré ma normalement ma jaar ci yoon heure bi nga ma wax naa yegg si heure boobu da nga maa woolu daal bu ma wax fan laay jaar fexeel ba naa yegg si bu yegg siwul nag bu ñëwul foofu ñu mën a wax mais nag waroo ko wutal yoon loolu daal lañ ci mën a wax. d'accord alors li xew itam ci biir salle bi après salle bi li ci jot a xew ba mu feebar ñu war koo indi ginnaaw bu mu yegg see këram dégg nga itam li nga xam ne jot na ko posté suma assistance moo ko waroon jël si seen ambulance diggante fii ak këram soriwul la fa jot a xew itam noo ko gisee. c'est triste. c'est triste it's really sad comme ni ma koy waxee rek. fii doomu aadama bu fi nekk nag te lii mënti xew lépp ñoom la du kenn parce que waa ji boo ko woowee muy jóg di wuy ji ba ko muy bàyyi ko ba mu yegsi li mënti xew ñoom la te tak fii nag kuñ fi woo say mbokk jóg wax dëggam déet fii tey buñ ma woolu woon samay mbokk dinañ jóg yow tey buñ la woolu woon say mbokk dinañ jóg lu fi mënti xew daal ñoom la ñoom ñoo yor yat bi ñi war a wax daal nañu wax loolu daal la am ci lu may wax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ndayu kenn moomu ko bàyyu kenn moomu ko réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk jeunesse bi nag am nañu droit ànd ak ku leen neex te dañu sonn dañu tay we really tired we need peace in this country jàmm la ñu bëgg ci réew mi développement la ñu bëgg ci réew mi mais pas di ay xoxata c'est fini de li nga xam ne xewoon na ci yeneen réew yi li nga xam ne xewoon na auparavant c'est fini vous n'avez plus le monopole de l'information vous n'avez plus ce monopole donc foog ñu may ñu jàmm war a dinañ ñu rey ba ñu jeex dugal ñu ci kaso yi bu dee loolu moo gën a sedd ñu ñëpp jóge si ñii jógee nañ États-Unis ñii jógee Europe ñii jógee fu nekk pour ñëw teewal suñu réew te réew mi nag ñoo ko moom fu mu yem neex alors ci brutalité boobu la ñuy wax sax ak acharnement bi nga xam ne ñu ngi koy def journalistes yi ak ñeneen ñi nga xam ne ay citoyen lambda lañu gis nga homme de tenue ni ñu dalee seen kaw vous en tant que sénégalais patriote noo ko gisee métti na parce que yéen seen i liggéey ngeen ñi def ñun suñu liggéey la ñuy def métti na lool mais nag kaa ma wax la dara de ni kuy def lu ñaaw doo bëgg ko wane te bu ñu sañoon lii ngeen di def ni doo leen ko def mais am ngeen droit bi vous avez ces droits parce que dañ ko fi xeexoon ba tey ngeen am ko da ngeen koy téye te incha allahu rabbi le combat continue te duñu bàyyi duñu bàyyi d'accord boo amal benn message booy lancer lan lay doon just to tell la jeunesse réew mi ñoo ko moom tey ñun dañu sonn ñun ci àll bi la ñu màggee on a grandi à l'étranger tey bu ñu sañoon suñuy doom duñ juddoo ci àll bi tey dañu sonn we just tired period dañu bëgg a retourner suñu dëkk ñoo ko moom te nag la ñeneen ñi def chaque pays a eu son chapitre noir dans l'histoire dëkk bu nekk xeexal na boppam maintenant is our time tey la jeunes yi di gën a torox tey la ñu gën a sonn léegi nag deewatuñu ci géej gi dematuñu aux États-Unis fii la ñuy toog bu fekkee ne nag rey seeni jeunesse moo leen gënal ndaxte tey jeunesse bu fi am tey jeunesse bi nekk biir Sénégal ku am da nga koy ndamoo ñoom tamit ñu am jeunesse bu mel nii amuñu dara luñ leen di jiiñ lu dul ay terrorisme di leen sàkkal pexe kon baax na mais daal fu mu yem neex. d'accord waaw ci wàllu jeunesse bi itam ki nga xam ne moom moo ñu jiite ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour loo ñu mën a wax ci moom. dañ ko fal. ñun ki ñu sànni loon suñuy carte 2011. rayante ba teg ko fi ñun kooku la ñuy waxal am na ñoo xam duñ ci kooku may jël décision yi ñun kooku la ñuy waxal mais am na ñoo xam ne moom wax dëgg yàlla jarul wax am na ñoo xam ne jarul yàq sax sa kii ci ñoom ils ne font pas le poids am na ñoo xam ne ils ne font pas le poids faut pas que ñu leen di tudd d'accord wàllu substance bi nga xam ne itam ñi ngi koy wax naan dañ ko sànni wala def ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko ba ñenn ci patriotes yi jóg naan lu ko mën di dal président Macky Sall la alors vous
ñoom la. tous les moyens sont boo leen ko bàyyi woon daal mu wujji ci jàmm. dina ñibbi si jàmm mais tous les moyens sont bons pour ñu faagaal bu ñu la mënee posone. dinañ la posone. bu ñu la mënee jiiñ viol. dinañ la jiiñ viol. bu ñu la mënee yanu ci tali bi nga def accident de lu tous les moyens xeex la. doo xeex ak nit ki ba pare nag naan ma du fii nga may dóor wër mais nag garde bi le garde-fou c'est le peuple c'est la jeunesse. ñun daal ñoo mën a protéger Ousmane Sonko ñoo mën a protéger suñu réew. te ci kattanu suñu borom dinañ ko def. d'accord. par exemple bu ñu gisee le cas de Dame Mbodj ñu ko dal naa sax bali ko xam oto lañ ko doon bu ñu demee ba réew mi ko est-ce que yàq am. réew mi toll foofu. fi mu ne nii personne n'est à l'abri bu ma génnee léegi mën nañ maa dóor bal. keneen ak keneen fii ñi fi nekk ñëpp. fi mu ne nii personne n'est à l'abri. on se demande est-ce que Sénégal la ñu nekk itam. ah àdduna moo toll foofu. ndax ku toog ci télé def émission génn ñu nar laa rey itam loolu c'est à àdduna moo toll foofu. faut pas ñu fi nekk di jouer émotion. mënoo di xeex ak nit ki état ku ko lijjanti mu lijjanti la. mënoo di xeex ak nit ki di ko dóor fii mi ne nga naan fii la may dóor ak non xeex la bu ñu la mënee rey dañ lay rey. loolu rek la te ñoom loolu lañ fi nekk. mais nag c'est triste bu ñu demee ba un état di faagaagal ay doomu réewam. c'est triste. c'est triste. taxawaayu ndaw yi la war a doon. jàmmaarloo. amuñu dara pacifiquement. jàmmaarloo rek. pacifiquement nee naa leen jàmmaarloo pacifiquement. d'accord yesaay. ah d'accord vu que États-Unis nga jógee ñoom ñi ngi lay seetaan à travers ci internet yi à travers les médias loo leen di wax. Yes, just to tell the world, the international opinion that we here in Senegal, West Africa, the reason why the youth, are marching, the reason why we're here today, because we poor, we tired. We tired of taking the sea. We tired of taking the Atlantic Ocean. Now we want to stay in our country and fix it. And the president, which is here in the country, 2011 we was here. And we fought for him to be in his position. But after he got the power, he's against his youth, and we're not going to accept it. Now we're telling the world, we're telling the international opinion that we're going to fight until they kill us. And inshallah Rabbi, we're going to take back our country. We're tired, we're poor, we're suffering. We just tired. We just tired. So fatigué. It's high time now. It's high time now. We're gonna take back our country. Ci kattanu sunu borom. Thank you. Merci, very good. Merci. Thank you. Merci. Thank you.